dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeena leen ci teewlu bi ngeen di teewlu seen bi topp bi ngeen di topp mu nekk nag mbir yu doy waar gannaaw ba nga xamee ne élection yi dàq nañu ko ñu bari nag nekk ci kujje gi ak sax ñoo xam ne moom mi di président Macky Sall moom la ñu àndaloon ànduñu ci dàq yile élection ñu ne mekk ku ci mel ni sax kii di Youssou Ndour borom TFM moom nag yëkkati na ay kàddu xamle que ne àndul benn yoon ci dàq gi nga xam ne nag kii di président Macky Sall dàq na yile élection waaye du moom kese te wéetu ci ñu bari daal dinañuy lànk bañ dàq gi nga xam ne kii di président Macky Sall dàq na ko yile élection mu nekk nag mbir yoo xam ne doy na waar lool comme ni ñu leen koy faral di defee nag ak ay révélation yu ama moom solo yi leen di faral di dégtal ak ay jàngat ci mbir yi nga xam ne nag mu ngi xew jamono bii nekk mbir yoo xam ne daal yéemi na lool sax comme ni ñu leen koy faral di waxe rek xanaa ñu daal leen bàyyi rek dégtal leen bile vidéo ak révélation yi nga xam ne nag daal di nañ koy amal mu nekk mbir yu doy waar nag yoo xam ne Bougane bàyyi ko ak waa Pastef waxuñ dara ak waa Bougane wax dëgg yàlla Bougane mi ngi ci rôle am politicien la bu demul ci élection war na xool lan moo ko teree dem waaw mi ngi ci rôle am mais Bougane du nangu mukk li xew ci réew mi waaw loolu moom doo mas a gis mu taxaw nangu ko waaw parce que li ngeen def ëldëb la ak sàcc la jaay doole la waaw randal ay élection mën na nekk mais ci kaw population bi ñoom ñooy toog daal di koy waxtaane ñu xool nan la ñuy fexe ba teg comme que ñee dañoo échoué wax dëgg yàlla ñoo xam ne ñoom dañoo nangu ne dañoo échoué dañ leen a dénk ñu am crise kooku mooy yow nangu nga ne da ngaa échoué mais gàcce weesuwul échoué ba pare toog naan damay continuer waat waaw moo taxit yéefar yi danañ taxaw àjjana ñuy taxaw di dugg ñu leen di seen ñuy dugg parce que ñoom seen ngor ak seen jom mayu leen ñoom ñu échoué taxaw di laajaat wala ñuy continuer déedéet saa yuñ échoué dañuy démissionné jox ñeneen ñi nga xam ne xëy na jàpp nañ ne ñoom ñoo leen tane ndeysaan te ñoom nee nañ duñ ay julli la ñoom nee nañ nekkuñ nit ñu baax nee nañ nangam ak nangam te seen ngor ak seen jom mayu leen ñu échoué di continuer ci voilà la différence moo tax war nañoo lijjanti lan mooy jullit waaw jullit nekkul di wax noonu rek man jullit laa bëgg naa yenn di bëgg naa Serigne Touba non loolu day yomb trop waaw man de wax dëgg yàlla bokk na ci li ma gën a impressionné xeex gi ñuy xeex dëgg jaral leen lu ne li nga xam ne ñun moom la ñu yàlla sant ñoom yàlla santu leen ko déedéet sant na leen ko mais defuñ ko parce que defuñ ko ngir yàlla mais lam leen jaral jéggi na dayoo mais su réew yi ngay gis ñoo xam ne nangu nañ ne ñoom dañoo échoué dañ leen a dénk ba mu yàqoo seeni loxo waaw léegi ñooñu ñooy toog nag di forcer naan léegi dañuy yokk léegi li nga xam ne noonu lañ ñu joxoon déedéet réew du demee noonu bu fa sa mandat jeexee jeex na population ñoom ñooy toog waaw ñoom ñooy toog daal di waxtaan muy un dialogue national boo xam ne politiciens yi sax réew mu normal la ñuy dem toog duñ bokk ñu jox ñeneen réew mi ñu redressé mbir mi ba mu redressé wu après ay élection doo ko mën a amat waaw kon nañ bàyyi caaxaan yi waaw fii problème bi du Bougane waaw problème bi mooy wax dëgg yàlla tappalekat yi nga xam ne ñoom lañ jox bañ yàqu ñu ne ñu nangu na ñoom dañ leen a jox mu yàqu waaye mais ñoom nee nañ duñ bàyyi duñ delloo te lañ leen dénkoon jeex na c'est incroyable. jërëjëf soxna Fadou ziar nañ la sa question bi man de wax dëgg yàlla yaakaar naa doo dégg ma wax te tëgg ma ci incha allah ndax chaque jour yàlla suñu borom la ñuy ñaan xam nañ ne mooy dogal mais Fatou ndax dëgg yàlla yaakaar naa fii ñu toll nii mënatu leen a lay ndax bët bu rusul toj waaw fii moom wax dëgg yàlla lay amatu fi li leen masa ñor mooy yokk mandat président crise musu fee am lii moo leen masa ñor waaw waa Karim Wade yi wax dëgg yàlla Karim Wade musu leen a intérêt mus sa bëgg a doon élection yéen ñooñu xam ngeen ne werante nañ fii ngeen taxaw ne Karim Wade mus sa bëgg a doon président mus sa bëgg a doon candidat kon leer na waaw kon lii moo leen masa ñor rek yokk mandat président injustement loolu du yokk sax maanaam jéem a créer benn hold-up parce que amul fenn fu ñu àdduna fu ñuy yokkee mandat président parce que xam nga politique doon na ma neex trop ñuy waxtaan ci politique waaw ngeen wax génn maanaam li nga xam ne mooy droit génn wax dëgg yàlla xam fan la am ci àdduna bi décision yi ay ñoom Alpha Condé ñoo ko doon def Sénégal reculé c'est pas vrai mais ñun foofu lañ toll léegi quoi ñun foofu lañ toll ay dem assemblée nationale naan dañuy yokk mandat président
mais loolu mooy lan président mandat peuple moo koy joxe souverain ñoom ñooy toog daal di lay fal le 2 avril le président di jeexal faatu bët bu rusul toj lii nag li ma leen di wax chaque jour rek nekkul ni ci ñii lay dal bàyyi ñeneen ñi crise bi ngeen créé moo gën a garaaw mooy crise maanaam réew mi day gën a suux day gën a ñàkk parce que c'est normal réew mu nekk crise c'est normal parce que manque de confiance day am investisseurs yi dañuy taxaw lépp day kale suñuy doom di gën a ñàkk liggéey pouvoir d'achat bi da nga gën a gàtt ñun commerçant yi duñ sotti waaw du li ma leen di wax sax ñun ñëpp koy yëg fii kenn du dem bàyyi ñu ne du da ngeen a jàpp ne exemple ñenn ñoo ko yëg déedéet ñun ñëpp koy yëg ci ñun ñëpp lay metti réew mi depuis 2021 ba léegi daa taxaw waaw day gën a tar nag di gën a metti rek ndax lan nguur yu jubadi képp ñu ko teg kon ci gàttal pexe yi loolu la ma sa doon Karim Wade sax kenn tudd ko fa ndeysaan waxi mandat waxatuñ ko yokk mandat présidentiel moo leen mas a ñor désolé c'est ça l'Afrique ndeysaan lii mooy Afrique ndeysaan lii la ñu yàlla nattoo chaque fois rek koo fal rek ndeysaan mu ñëw nekkal fa boppam képp yoonam nekkul ci peuple saa bu xëyee boppam la fay nekkal am ñu ko ciy jàppale ci ñàkk xam te xamuñ yan daan la leen di andil loolu parce que xamuñ sax ndeysaan réew ni muy doxee waaw parce que lii bu ngeen xamoon yan gàllankoor la ñuy andil yan gàllankoor la ñuy andil américains yi bu ñuy def ay notes c'est parce que xam nañ ñoom fu mu jëm parce que ñoom dañuy déglu ñëpp ci àdduna bi xam nañ àdduna bi ni mu tëddee ñoom ñoo njëkk a inquiété wu mais yow da ngay dëkk si biir dëkk sax nga waroon cee mane nga parce que ça ne te dérange pas parce que tout simplement da nga xamul ah lii day andi crise yu mag crise yi muy andi yi gën a ñàkk mooy réew bu amul dal dara du dox bu amul dal kenn du génn bu amul dal maanaam banque bi sax du la lebal parce que banque boobu noonu dafa am fonds bu mu yaakaar pour lebal fa loolu mooy fonds d'investissement investisseur boobu noonu tey xelam du dal maanaam ba yow boo nekkoon ci grand projet Fatick fi mu toll nii doo mën a am xaalis sax ci banque bi mais parce que tout simplement rien n'est incertain mënut a génne xaalis léegi bu ko defee xaay boobu nga waroon a génn ci nga waroon a yow créer emploi maçon bi liggéey ci keneen ak keneen xaay boobu après mooy circuler man commerçant ma sox ko ci mais yéen sax xamu leen loolu xamu leen ne incertain maanaam ci réew lan moo ñu ko teg ñoo xam ne seen i intérêt bopp kese du benn intérêt réew mi seen i intérêt bopp képp tax ñuy jalgati loi beneen Macky Sall yàlla moo ko natt moom moo fi taxawoon ne tous les décisions de justice li ko dese ci nguuram moom lay garantir ah léegi décision de justice bu ñëw mu salfaañe ko waaw mais am nañ ci droit ñoom la engagé waaw mais xam nga moom mi ngi ci ololaam waaw mi ngi sant yàlla ko yàlla dolli ay xéewal mais am na sénégalais yoo xam ne gisewuñ ñoonu xam nga àdduna loolu moo tax ñu naan démocratie Adama l'islam la l'islam a njëkk a taxawal démocratie waaw Aboubacar Siddiq les grands électeurs ñoo ko fal lu tax tooguñu woon rek ne moom moo toppoon ci yonent bi nangam déedéet dañoo toog waxtaan ñëpp daal di am représentant parce que naar ci ay tribu lañ ne maanaam représentant yooyu noonu tey loolu mooy les grands électeurs boo demee Amérique moo fa am maanaam Amérique da ngay fal exemple gagné ci dëkk bu dëkk boobu mooy les ñu ne 20 grands électeurs la wala après léegi loolu moom mooy gagné Amérique waaw kon l'islam bii ñu nekk sax démocratie la Adama nekkul ne nit mooy toog xalaat rek ne lii laa bëgg wala kii moo ma neex wala sama ceeb tooy na ñu ne la non gonga garaawul demal loolu sa droit absolu la mais am na ñoo xam ne defuñ noonu loolu moo tax ñu soxlay élection ñu dem ci ay urne baykat sàmmkat nappkat kenn ku ne tous les couches de la population waaw sëriñ ak taalibe kilifa diine ñëpp ñëw taxaw kenn ku ne daal di wax sa xalaat sànni sa carte loolu mooy andi légitime loolu moo fi taxawaloon Aboubacar Siddiq moo fi nekk ba tey musa changé l'islam c'est la démocratie kooku njiit googu nag buñ ko falee nag daal di taxaw jàppale ko ci décision yu baax yi muy jël bis bu jéggee yoon nag ñu taxaw daal di jàkkaarloog moom Aboubacar Siddiq bi muy taxaw daf ne leen lépp loo xam ne maa ngi koy def mu jëm ci yoonu siraatal mustaqim jàppale leen ma ci waaye bis bu ngeen gisee ne da ngaa jeng jóg leen ngeen xeex ak man waaw yaakaar naa àdduna noonu lay doxee ba tey tubaab yi nag léegi loolu ñoo koy doxal ndeysaan te ñoom duñ ay jullit mais loolu mu nekkoon ñoom ñoo koy doxal waaw bis buy doxal ñëpp ànd ak moom bis bu jéggee yoon tamit ñu taxaw daal di jàkkaarloo ak moom.